entre non def jam jam ya ci jam ça va non fanano sante yalla bax na alhamdullilah xana ngay genn wa mom de la bëgg ah d'accord dama bëggone xam lo bëggone réré tay nar ma fi won ndogo way na comme laaj ngam ciabu yap xaar la nek sama xel d'accord am ay crédité am ay bagage yoy da lo ci def moy non d'accord noko beugé rek inshallah kon ma ngi dem marché te ñew yalla la yalla teral amin way aduna am solo li yeb teranga la ñew suñu mama nga wané ko ko fere jëf da ngay dama notuma dem ki lim ma def ni duma gëna goré damay tok bu doon xalé tay day dugg genn togg lo xamné li mag du ko mën lek ay comme dem na ba laaj ma damay am ngoro tok manit dematuma fenn wali numéro avocat bi avocat ba avocat bi yor dossier junior yi waaw la bëggoon nga jox mako bu ko defé affaire bi procédure bi gëna gaaw ndax yow xam na ni amo jot man je rêve quoi nim yow est-ce que ça va ci lan yow numéro avocat bi ngay laaj ma jox lako problème bu ma lako joxe da nga xane mom day wax ak yow est-ce que daf la concerné dama bëgg mu gaaw rek procédure bi da yéx wax ak yow parce que xamula sama dossier wu dom la man mi mu concerné mang koy réglé nit ku baax da fay dugg ci lu yonom nek xamul ma bëgg mimi s'il te plaît chérie reste là où tu es da bay ma man mi sama problème ak jara ko son bop de nga mu baax man voilà man ma ngi liggé bonne journée Mais l'autre fille. Yo, eh, hey, yo, n'y a pas. Yo, eh, hey, hey, bye, malalo. Yo, n'y a pas. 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 Gis nga bu suba ci biir lay dugg te yow xam nga ma suma duggé dina metti dina tang xolal jarul wax suba midi lay wax midi yam nga melni borom keur duñuy def ñand yow nga tapé ci rop bo démé ba tak benen jabar da ngay assumer suba da ngay ndog ci par la force di ngay ñak bayima yoma di londugo ciebu yap la ndugo ciebu ciebu yap yap xar ah ciebu yap xawna la sede yow mi oyefal nga sa ay bi de ah ba dum def erreur dama xamni premier ay ci koor man dembo dornale ardo de ah da nga wara labli nak top sama gëna ah yaay de la dem lak mo ne ma ciebu yap la bëggon ak yap xar motax ma dem duggal ko ko pour togal ko ko tay sama yam xel me nax mom mais mënon nga def lu gëna difficile lu gëna bari xajam dal bari bagage mënon nga ko def sa payla wo livreur mu jëndal la ay fruits de mer ah ta ci bu yapp la ndugu de mais bay dina contant dina ci def ay affaire ay bagage dina bari ay affaire wa na xajam rek na xajam dama bëgg rek nga jël pied yaay sama rak hein xam nga sax nan lay def damay bind fi def fi ben money
waaw su xété nga xol sa money mo gën chaque jour nga dima bëgg laaj loy tok d'accord dina la défal money baax na mais je viens habillé ah bon machallah merci après man nga koy jox i bayima ñawal la bi dula jot ci lolo métrage nga lay wa bi dé yaang ma doon seenu dé mais à la dernière minute là am empêchement jamala jamala wa xamna après rek bu may ñëwaat wax la ko wa ke neen ma mass no fa ma ngi ci jam wa ke d'accord ay yow tam jamala ke ah ye dem go wala da ngay wacc sa sal bi dafa sori dama tuma mom la doon wax bi deew ni ndax ande do rafet lu ñaan yow tam ki ayama jël pri bagage lo koy gisee Non, yaw nga ayima tobul tekkale nak faro tak marota nak bul tekkale faro tak marot yaay demal rek mo gëna rafet bay rek ma tok non non waxatuma dara mo mu ñew laaj ma lo bëgg ma togal lako lolo la wa ah wa mais graw day xam ni dang ko wax pour kër gëpp rek waxna ko commandé na ko ciébu yap xat ba paré bay ma tok ciébu yap xam nga ko mu tok wa xam nga vidéo mass mëno leena bayé non man pour man ñaari fanu ki dañ ki profito dem fa tudd noppalu kuy mëna togg mo la daq togg vidéo togal la pla yu tok nga noddant ko bala ma ayé nga ñëwaat du doon tay dé fana benen yoon yaay yow mi da nga melni kuy gënalé dé dafa melni yow mi fim tourni miss cham mi nga gën jox bop dé da non nga ko gissé ku non rek ni nga gissé non bula aduna jey ba nga gën ko bëkk xola bu baax né bu la nga xamal lan la bëgg bon ayé bëgg ma tokki ayé ma pri bagage lu muy nuru jikko ma neexul billahi mako jël mais jikko neexuma mo sañon mu xol ci ki roy ci mom ak magi arome sa wañi ngi gëna yanja gëna melax ak yow tamit magi arome amna ingrédients yi nga soppé yépp tiafka gi xet gu neex gi ak couleur doré bi ci arome magi ak soble piment vert ak laaj seni toga gëna ci na saf ak bi xétu arom bu riche magi arom moy sen andondo bu gëna woor ci safal seni ciéb ak sos magi arom roy du nur ak pire ak magi arom togal soppi sa dundu Yow poussal li lan la ma ta wacc na
dama bañ fitna do duma la kaani ah luy kaani wé kaani ma sha Allah té waay wé ha ma sha Allah mo ay bay ko mu laal na ah bi du dara nak ah dara né do ko defal dafa melna ma ñaar bokk dañ koy séddu ay bañ rek ku ne baña duggu ci garde morom lool rek lay éviter jëlewu mako lu ñaaw dé merci beaucoup sérieux jëlewu mako lu ñaaw dé comme mom mo ay dama bëgg rek ñu baye bon appétit machallah na sa jamm comme dé ko dé ko comme boîte de nuit bon appétit na sa jamm machallah ah machallah Ni mom safna xorom di xama yow mom ah ken xorom atul de xana do toge maji pourtant xol la ci mbir mo doyna na xorom bi mais da nga wut xorom bay mo de mais benen yon bala ngay tek da ngay mos lo pare xama xat dem ay mama bal len ma ak beet bal ma problème ah way yay bal len ma ku beure dam ku beure dam nga mom li mom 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 ken du neugulé ci togu kat waaw do li mom du xola bu len ko def problème waaw yeek yag na dugg ci waan am fu upp li du problème wala bal ma wote legi ñu indi mais keur da nga xam na len yeek mom bu dogu ci keur amna fa bisam deli mom faaw nga def ko tay la sa deli nak accepté ko bal ma wote legi ñu indi ñu reer lool mom amul problème wol mbassa wol mbassa mu def di bek ay munut munut mbassa munut muné ko munut munut Ah, kon biro nak.